le week-end du. Week-end du. Point d'interrogation. Ah. La date du. Wow. Point d'interrogation. L'entrée. Unique. Point d'interrogation. Mbaye Gueye. Xawma l'entrée unique, xawma l'entrée global, xawma l'entrée détail. Man bu dee unique damay dugg, bu dee global damay dugg, bu dee importé damay dugg, barke Serigne Sallou. Waaye kii na door liggéeyam waaye tamit, kii na bàyyi caaxaan na wàlli tekk na door liggéeyam tamit, réew mi ñu ngi koy xaar boobu ba léegi. Ma toog foofu toog Serigne tegle tànkam naan unique point d'intégration. Xawma point virgule, xawma point partage, barke Serigne Sallou mënu wax ba unique boobu, man de maa ngi ci biir unique bi. Kan nang lay xaar ma ne ko ci rangang dugg si. Wal emotion, wal emotion, wal emotion, wal emotion.